Bassirou Diomaye Faye bokk ci ñenn ci ñi nga xamante ni wóolu nañu leen lool ci projet Pastef waaye nekkul ne rek lu ñu gis la ñun waaye lu président Ousmane Sonko wax ñu dégg ko mu jëmee ko ci Bassirou Diomaye Faye ci ay jikko ak i melokaan su ngeen bëggee xam nag kan mooy Bassirou Diomaye Faye déglu leen vidéo bi nga xamante ni moom laa leen di bëgg a tegal ci li Sonko wax ci Bassirou Diomaye Faye ndax ndaw lu nekk darajee ko ko yónni lay yore te Bassirou Diomaye mat na yónnent gi mu doon déglu leen vidéo bi ñu dellusiwaat. ne ceeg ay nit yoo xam ne ay nitu valeur nañu kenn ci ñoom tudd naa ko léegi muy seen doom di Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye waa Njaga Ñaaw Bassirou Diomaye kese doy na mandarga pour ngeen xam luy Pastef jarul sax ngeen di xam Ousmane Sonko. di ma leen ko jàngal nag ndax seen doom la yéen a ko jur yéen a ko yar yéen a ma ko gën a xam léeg-léeg nag tubaab danaan nul n'est prophète chez soi waaye proverbe boobu mun naa ne c'est partiellement vrai partiellement faux parce que it kenn ku ne sa biir njaboot mun nga nëpp nëppal mun nga rafetal waaye sa biir njaboot ku ne xam nga ku mu doon Bassirou Diomaye yàlla moo ñu boole ci liggéey ci biir administration waaye bi may Ousmane Sonko ba léegi ak bi ma dalee ràññee ba léegi néew na ma gis déglu leen ma baax ma wax leen ko parce que mën na am na dimension yu ngeen xamul ci moom néew na ma gis ku jubee ni moom néew na ma gis ku jubee ni Bassirou Diomaye Faye néew na ma gis ku dëggu ni moom néew na ma gis ku compétent ni moom néew na ma gis ku gore ni moom bu nekk nag naa leen wax ni fa moom dañoo bokkoon liggéey bi ñu bokk muy liggéey bu doy doy waar ndax ñëpp xam nañ ni fu ñu la ne impôt et domaine tarxis fa ci mbirum xaalis yomb na waaye de man ñeme naa ko waat ci yàlla ni Bassirou Diomaye Faye bi musul jël fukki dërëmu jàmbur bu mu moom bu ko lew nee naa leen musuma gis ku gore ni moom ndax man toll naa woon ci jamono joo xam ne lu bari ci ñi ma bokkaloon liggéey ñenn ñi nekkoon samay nit torop ñenn ñi ma jàppale leen sama digganteeg yàlla du ma wax ci ban anam waaye ñëpp ñoom xam nañu man xam naa waaye bi mbir mi tàngee ba tàng kenn ku ne ñoom dafa taal almetam daw bëggatuñ ma sax xam naa ni ñenn yoratuñu sax sama numéro téléphone moom ci jamono jooju la ma gën a jege si nag ci jamono jooju la ma gën a jege si ci jamono jooju la ko yàlla may doom mu tuddee ma ko man nii nee naa leen néew na ma gis ku dëggu ni moom ak compétent ni moom gis nga ñee ñu seqal géew politique bi rawatina nag waa Benno Tas Yaakaar ñoom ñëpp kuñ ci ne da ngay def débat bu ñu nee débat bi Bassirou Diomaye Faye nga dajeel da ngay dem yëngal sa butéelu maam parce que daf lay leer ni dina la duma toroxal la te du wax kàddu gu ñaaw du xaste du saaga lépp ci xam-xam dina la duma toroxal la ba Sénégal yëpp xam ni kii moo la mën kon waa Njaga Ñaaw bu ngeen amee doom bu mel nii xameewu leen ko caaxaan dëgg fulla ak fayda ngeen ko xamee mu juddoo fi yaroo fi màggee fi jàngee fi tey àdduna yëpp ràññee ko ci plateau yi muy toog di wax li muy wax ñëpp dëppoo ni xam-xam lay wax na ngeen am fierté ci seen doom boobu waaye na ngeen xam ni su ngeen ko gisee rek gis ngeen Pastef parce que moom Bassirou des centaines. kon ñoo ko déggandoo pour askanu Sénégal gi yëpp ñu xam ni Bassirou Diomaye Faye nekkatul ku ñuy présenté ci réewum Sénégal waaye it nañu xam ne Bassirou Diomaye Faye
lépp luy qualité jikko bu baax buñ mën a tudd ci Ousmane Sonko mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye li des nag mooy nañu àndandoo bokk taxawaay bokk jëmukaay ci képp koo xamante ni sa objectif mooy changement ci biir réewum Sénégal ñëwal ànd ak Bassirou Diomaye Faye comme ni ko Sonko waxee ñu àndandoo ensemble ngir installer projet Pastef ci réewum Sénégal libre naat am jàmm am salaam les gars focus ñu waajal campagne yi na ñëpp ñëw ñu àndandoo ensemble dem campagne comme ni mu waree waaye it bu vote jotee le 25 février ñu teel a jóg dem voté ji comme ni mu waree ci turu Bassirou